ndax nag bu fekkee ni dañoo bëgg daal ñu waxante dëgg mooy am na yooyu mënee su ko dindi teg fi leneen ndax tubaab bi mu demee dafa wut ay ñooñam teg leen fi ni leen di laa bëgg ngeen sàmmal ma ko ba man mii sama culture dootuma ko ñàkk ci yéen ñii ci laa ko yaakaar da ngeen fexe ba toppali culture bee tegal ma fi sama bos mu yor nag ab yaram di ko sàmm ku deful lu ko neex mu dindi la teg fa keneen ndax nga koy sàmmal aw làkkam xaalisam culture am te loolu bu ko amee moom day wéy nun duñu wéy duñu mënal suñu bopp dara moomunu suñu bopp indépendant wu du maanaam amuñu genn jot goo xam ne gi mën na noo wéyal suñu bopp lijjanti suñu bopp defal suñu bopp ndax jànguñu fexe na ba nit ñi jànguñu te mën nañoo fexe ba jàngale ci làkk wi li fi xewul démb aada yi fi amoon démb lu baax li fi amoon démb ñu jàng ko ci sunu làkk ci la gën a gaawe ndax il faut ñu yaraat jikko yi il faut ñu ubbi xol yi il faut ñu jàngal nit ñi liggéey te loolu li ñu ko mën a defee mooy ñu def ko ci sunu làkk bu fekkee defuñu ko ci sunu làkk dañuy tardé léegi tax ñu bari boo jëlee population bi fukk yoo jël juróom-ñeent yi mënuñu dara wax la ñu mën même ña ci diversité oralité la ñu am la ñu mën mais mënuñu daab ci seen loxo mënuñu ci def dara mënuñu jël ci seen loxo ñaw ci wala defarub ëllëer wala lu mënuñu ko te loolu mooy développé am réew mais ay waxe kese mënta développé réew bu ko defee nag ba nga xam ne bii daal ci li ñu war a dellu si mooy ñu moomaat suñu bopp ni ñuy moomaate suñu bopp mooy ñu fexe ba suñu làkk wii ñu di ko wax fu mu mën a doon làkk wu mën a doon ndax ñi fi nekkoon démb liñ fi doon bañ lépp dañ ko bañ ci kaw seenu làkk lañ ko bañe ñi fi jàkkaarloo woon ak tubaab yi ni leen du ngeen ko fi defee seenu làkk lañ ko doon defee te itam dañoo amoon organisation ci kaw yar nit ñi ba am organisation tubaab ëpp nu organisation tubaab bi moo dindi suñu organisation teg fi beneen teg fi botam waaye nii ñu amee civilisation noonu lañ amee civilisation nee ñu amee dignité noonu lañ amee dignité nee ñu amee philosophie noonu lañ amee philosophie boobu nag dañ koy yàq indi nu seen bos ni leen yéen du ngeen dara suñu bos léegi naax na amutul ay trace te ca la ñu jëm bu ñu taxawul danañu dem ba si làkk yi dafay far kenn dootu ko wax tubaab la ñëpp di wax ñëpp nag seen i làkk dee te làkk yi bu ñu saxee ci làkk tubaab yi mënuñu yóbbu parce que ñetti téeméeri at a ngi nii nu ne ci di ko wax te mënunoo dem fenn ndax làkku jàmbur la làkku jàmbur fukki nit yoo jël kenn ko ci dégg mais juróom-ñeent yi dégguñu ko te kenn nit ki moo bëgg a wax ak juróom-ñeent yi déggul loolu xam nga mënul nekk benn nit bu dégg tubaab bëgg a wax ak juróom-ñeenti nit yu déggul tubaab nga di ko def ba mu am ñett téeméeri at demul fenn fi ñu jëmul fenn nañ delloo si xel yi yaraat nit ñi wax leen li nga xam ne lii moo mën a nekk li mën a nekk mooy nañu jàng sunu làkk yi di ci faj sunu soxla di ci faj sunu aada di ci liggéey di ci toppatoo sunu bopp di ci toppatoo réew mi tey du tee nu dem ca biti ni ñuy waxee Chine nga dem ca ONU di fa wax wolof ñu traduire ko lépp mi ngi nekk ci volonté chinois gënul wolof chinois gënul séeréer arabe gënul wolof arabe gënul séeréer dañoo am seen bopp dañoo am seen fulla te si seen civilisation di ko bind nun nu jël suñu civilisation sànni ko fële da ngay gis ñoo xam ne ñii dañuy jàng ba agrégé samay wolof neexul te dëkk ca gannaaw ñandul ni samay wolof neexul loolu xam nga kooku ku ko def ab mosuma dégg bu tubaab bu ni samay tubaab neexul tubaab bu français bu ni samay tubaab neexul wala dégguma tubaab mosuma ko dégg mosuma dégg chinois bu ni sama chinois neexul du ma lakk chinois mosuma dégg arabe bu ni sama arabe neexul ci wolof laa gis ak séeréer nga ni sama séeréer neexul da nga di séeréer nga di wolof nga ni sama wolof neexul te di wolof mosuma ko dégg man ci benn làkk léegi nag nit ñi dañoo bëgg effacer lépp indi lu bees ci lu bees li njaxas la lu waay jëm am lu waay am rek def ko ci biir te lu waay am def ko ci biir loolu mënut yar benn civilisation day am ay normes maanaam dañu naan lii nii la war a mel ne ci ñëpp jaar moo tax lu bari yi ngay gis nii demuñu fenn di tuur ndox ci mbedd mi fu la neex nga sànni bu la neexee nga dam poto bu la neexee nga toj oto jàmbur bu la neexee nga agressé yooyu yëpp ndax dañ leen a jàngalul dara dañ leen a wàcc pousse leen rek ñuy wéy ci seen bopp
fu neex waay fanaan fu neex waay yendu mais amuloo benn culture booy xool boo bëggee wax ñu ne la xoolal culture tubaab boo bëggee wax ñu ne la xoolal jikkoy tubaab boo bëggee wax ñu ne la tubaab nii la mel xoolal tubaab bi copier ko demal jàngi tubaab jàngal sa làkk d'abord ba pare jàng tubaab ñu jàngal leen seenu làkk ndax li nga mën a mën ci saw làkk mënoo ko ci làkku tubaab lii moo nu tardeel te day gën di tardé bu ñu ko corrigé wul duñu dem fenn dañuy toogaat 60 ans ñu dekkaat ci zéro parce que 50 ans lañ def 54 ans te 54 ans noo ngi mel ni dañuy soog a commencé